yóbbalu murit yóbbalu murit ci kàddu yu sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke dafa wax ne taalube mooy kiy sàkkoo nekk ci lu neex yàlla di sàkku ngërëmam. taalube mooy kiy sàkkoo nekk ci lu neex yàlla di sàkku ngërëmam. lay liggéeyam mooy def ndigal bàyyi tere te yàlla rekk tax. lay liggéeyam mooy def ndigal bàyyi tere te yàlla rekk tax. taalube mooy kiy sàkkoo nekk ci lu neex yàlla di sàkku ngërëmam. lay liggéeyam mooy def ndigal bàyyi tere te yàlla rekk tax. yóbbalu murit ci laa biir ak werekaan Saa Wolof jërë ngeen jëf.